bi may jël réew mi en 2012 il y avait des dizaines de milliers de populations yu génnoon seeni kër à cause des inondations. tey jii bi ma mettre le plan décennal de lutte contre les inondations au bout de 4 ans on a réglé ce problème. Ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais. vérité bi ñun ñëpp xam nañ ko dëgg bi ñun xam nañ ko dëgg bi mooy ñii fi ne mënuñu dañoo tële te duñ bàyyi tey nekk nañ comme ay vampire ci ndodd askan wi ñu ngi muuc suñu deret guddeeg bëccëg suba ngoon du ma del si waat ci image yi parce que sama xol day gën a jeex nit nag du jën mënoo di tëdd di yeewu di lekk di naan te ndox wër la wala nga koy defee ci biir ndox defe naa nag ñi nga xam ne ñoo njiit yi tey waroon nañ teeroo leneen population yooyu nekk ci naqar nekk ci coono nelawuñu te di leen wax ni yéen a dem di dëkk fu ndox di taa wala di leen wax ne di ñun kese adduna bi yëpp boo seetloo ay inondation loolu du waxu responsable ndax du man rek bokkuma ci moo ko gën te ñoom defe naan la ñu waxoon depuis 2012 bu fekkoon ni am na kon tey bu inondation di am tam dina fekk wàññeeku na lu bare du mel ni mu mel man nag ñun laay waxal ñun ñi waa sénégalais yi ñun ñu dëkk ci biir réew mi il est temps que ñun ñu ubbi suñuy bët ubbi suñuy nopp xam ñan lañ ko jëflanteel comme ni ma koy waxee ñii bu fekkee ne suñuy jëf doyu la liñ la wax boobu ba léegi gis nga ni lu ci bëri du dëgg lu ci bëri ay nen la mujjee doon ñun nag biñ leen di fal dañ leen faloon pour buñ ñëwee mën ñoo teggil ay coono woyefal ñu suñu dund waaye boo seetloo tey la gën a tar jamono ji may wax ak yow ñëpp ci réew mi xam nañ ni lépp liñ fiy dundee yokku na jaru mais lim xam ngeen ko jàpp naa ne nag 1000 milliards yi ñu waxoon ne moom lañu génnee fi mu ne moom lañ bëgg a feyeeku ci ndodd askan wi te ñun ñëpp xam nañ ne bu duggoon ci xeex corona bi wala dugg ci kii bi kon du demee nii waaye boobu ba léegi nit ñaa ngi wax programme boo xam ne da nga ko teg te boobu ba léegi amu ci benn saytu boo xam ne dañ ko cee def fii rek lay mujj programme inondation nga ne def nga ci ay tant de milliards te at mu nekk muy ñëw di gën di bon te kenn du ci wax kenn du nangu ñu saytu ko xam nga ne ña ko yor doxuñ ci yoon mooy dëgg léegi nag ñun fokk ñu am fulaak fayda bàyyi maslaa bi ak yenn jikkoy naafeq yu ñuy dawal muy lan ñun mën ñoo nekk ci naxar di fecc di tàccoo ko woy nañ bàyyi loolu waa Kër Massar yi nga xam ne tey ñu ngi dund inondation yu metti yi daaw lan moo xewoon daaw ci biir ndox lañ nekkoon ki jiite réew bi mu fooree dem xamul lu mu leen di lay xam na ne amul solution lu mu def na ne naa leen fooxalee affaire département mu dem fa di leen wax ay waxu daan sa rek yéen ñëpp ngeen génn di ko tàccu te terewul tey yéen a ngi dundaat même coono yi te ki nga xam ne yaa ko dénk sa alal ne ko liggéeyal ma su ko tegul ci woon wala deful liggéey bu jaar yoon da nga ko war a won ni kontaanoo ci moom liñ doon xaar mooy bu waroon ñëw Kër Massar kenn warul woon génn këram di ko teeru sax ba di ko tàccu mais toujours da ngeen di bàyyi yenn politiciens yi nekk ci koñ yi di leen utiliser di leen jëfandikoo ngay dëkk coono yu métti ñoom ñuy dugg nekk seen noflaay saa ñu la soxlaa ñëw diri la jox la ay t-shirt jox la ay 2000 francs yëpp la si ay kii boo fa demee tàccu tëgg ba sa yaram tàng ñibbi di waa sa kër des ak say coono ngir yàlla nañ bàyyi loon nañ yeewu ñi ñuy fal ñoom ñoo ñu war a tarbiyu du ñun tey amul lenn lu président di def ci réew mi ñu koy war di gërëm pour lan parce que suñu alal la ko defaree au contraire dañ ko waroon wax ne alal ji ni nga ko defaree fan ak fan la jaar
mais buñ ci defee dara naan waaw ñu ngi remercier président ndax lii pour lan moom moo taxawoon ni jox leen ma réew mën naa ko defar te gis nañu dañoo tële mënul kon nag débat bi jarul muy sori tey ñun ñëpp xam nañ li mu war a def encore une fois nañ ñëpp dem bindu ci liste électorale bul xaar ba raj-rajloo bi wala coono yi rang yu metti yi taxaw ngay doog a dem di buuxante jamono ji commission boo dem fi ngay bindoo nit ñi bareeguñ fa bu fekkee xam nga fi nga doon voté demal foofu xool ndax sa turam ci liste yi vérifié ko bu ci nekkul nga bind boo bindoogul na la ko jaral nga dem wuti sa certificat de résidence ngir yàlla buñ bëggee li fi ne nii jóge fi parce que ñu ngi ñuy bëgg a rey fu ñu jëm ak ñun ay inondation la fa kese du fa jeex du ma wax ay ndox du fa taa parce que ndox taa na ba pare mu ngi ball kon nag nañ leen dimbali suñu bopp bul topp ñi lay gëmloo ni ay ñoom ñëpp a yem du dëgg parce que bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër da ngeen di xool bu baax nag Sénégal rek la am ay nit ñoo xam ne ñoom xam nañ ne dañoo bon suba bu ngoon ci lu bon la ñuy dox di ko wax di ko def waaye ñoom bon boobu duñ ko bëgg a wéetoo dañ naan damaa bon waaye nag kenn baaxul ñëpp maa ngi ñëpp a yem te du dëgg tey am nañ ay nit ñoo xam ne mën nañ doon suñuy yaakaar ndax pare nañ pour tarbi réew mi teg ko ci yoon ñu mën a yor drapeau Afrique bi jiite ko ca kaw wax bu yegg bu raw wax bu yegg doxa ko moom kon nag ñun ñëpp xam nañ li ñu war a def nañ ci jóg teel te taxaw dem bind ji tey li ngeen gis li ñuy def amul benn publicité benn kii boo xam ne état bi def na ko pour nit ñi génn dem bind ji ñuy topp naan Covid troisième vague te président lan la wax keroog nee na ay ministre am ay militant am nañ dem fexe ba ay seen militant yi bind kon ñoom ñu ngi préparé seeni bopp ak seeni militant kon ñun nag buñ ñu ëpp fula ñun ñëpp nañ jóg dem bind ji boobu jotee ñu def li ñuy def dàq leen ca biti irresponsable damay jàpp sax weesul fi mu ne Sénégal koo xam ne mu ngi continuer di jàppale ñii xam nga ñu nga dëkkal loo leen di wax waaye nag ku nekk li nga def rek sa bopp nga koy def ñun nañ taxaw ci soppi suñu réew mi na ñëpp jóg encore une fois bu leen xaar dajaloo ba dem leen bind ji ngir yàlla pressé ni carte électeur ñu def différence maa ngi leen di remercier jërëjëf. bi may jël réew mi en 2012 il y avait des dizaines de milliers de populations yu génnoon seeni kër à cause des inondations tey jii bi ma mettre le plan décennal de lutte contre les inondations au bout de 4 ans on a réglé ce problème. Ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais.